abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murid. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo ñëw di yëkkati ay kàddu ginnaaw boo xamee ne yëkkati woon nañu ay kàddu ajjuma paase ci madinatu salaam ca kàddu yooyu jëmmi yàlla rek taxoon ñu yëkkati ko ak seere dëgg ak defar. kàddu yooyu nag dafa mel ne bi mu jógee lu ëpp ci murit yi dégg naa ci seeni kàddu donte séentu woon naa ne kàddu yu mel noonu dañuy topp waaye man duma tontante ndax foo ma mën a jëm rek liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy li ma ñor. comme nag yàlla dogal na murit gi ci laa bokk te duma ko génn te yëg naa ne am na murit yoo xam ne neexu leen mbooleem koo xam ne kàddu googu neexu la maa ngi la koy jéggulu ngir jëmmi yàlla te xam ne Fallou Galass moom fu mu mën a jëm defaral Sëñ Tuubaa rek ci lay xëy di ci gont donte dégg na ci lu ne nag gis ci lu ne daj ci lu ne waaye nañ xam ne lu mu mën a doon rek Sëñ Tuubaa jar na ko ak man kon nag képp koo xam ne am nga ci lu la ci déranger wala mu naqari la maa ngi la koy jéggulu ngir jëmmi yàlla ak yonante bi ak jëmmi Sëñ Tuubaa te xam ne moom defar rek moo ñu tax a jóg waaye duñ yàq mukk. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murid.